bu leen fàtte abonné seen bii di Gueye Solution nga activé cloche notification yi pour vidéo bu di dugg ngeen njëkk see jot. Salam les gars, j'espère que vous allez bien. Gars, bienvenue sur cette nouvelle vidéo. Balaa nga naan vidéo bu leen fàtte abonné wu bës cloche notification bi vidéo bu mu dugg ngeen see jot jaayeen jëf gars yi. Gars yi tey nag li ma tax a ñëw mooy si mise à jour bi encore comme hier. Voilà gars yi démb defoon naa vidéo si mise à jour bi ba woon leen na ngeen di def bële mais dafa am ay leerul daal yu ma bëgg a leeralaat ci mise à jour bi ma defaale war naa leen objectif yi na leen koy def na leen koy jouer pour mun a jot ci joueurs yi ngeen bëgg a jot yëpp. Voilà gars comme ni ma leen ko waxee woon démb ni ma leen ko waxee woon maanaam damay ñëw ma wol leen kon ni leen ko waxee woon ci campagne festive bii nii maanaam 2 parties en contrat. ma dugg contrat deux parties mooy ñaari parties yi contrat individuel bi ay gratuit lay doon mais da ngay jouer objectif les gars yi démb dama leen waxoon da ngay fii nii pour nga am contrat individuel da ngay am ay accord chance rek maanaam foo ko jëndee baax na mais c'est pas ça. accord chance yi nga xamante ne moom nga mën a am pour mën a am benn contrat individuel bii accord chance yooyu noonu foo koy amee yan accord chance la mooy yii ngay mën a jënd boo jëndee 18 boo demee ba am gratuit 18 gratuit fii nii 18 gratuit boo ko amee di nga mën a débloquer benn bi fii nii di nga ko mën a débloquer léegi 18 gratuit yooyu nag ni ñuy def ba am ko na ngay def ba am accord chance yi pour mën a am 18 gratuit yi léegi accord chance yooyu noonu fii 26 gratuit lañ la may 26 mais 18 boo ko amee di nga mën a débloquer bee léegi lan ngay def ba am 20 ba mën a débloquer bee balaa ngaa débloquer bee fii ngay jaar nag voilà léegi dañuy dem si objectif moo nan nga koy defee voilà nga comprendre bu baax na lañ koy defee nekkul n'importe quel accord chance rek da ngay mën a am bee kon ma la nga waxee démb non c'est pas ça accord chance yi nga xamante ne moom moo nekk si beneen côté boobu noonu foofu ngay mën a gañ am accord chance pour mën a am contrat individuel bi. voilà gars yi boo ñëwee objectif fii kon ni nga waxoon gars yi lii 26 jours lay def 26 jours kon jeexagul 26 jours gars yi 26 jours fii ñu xool ñu compter 1 2 fii 2 contrat lañ la may 2 fii 1 2 3 mu nekk 5 ah 6 benn bi 6 j'espère que yéen a ngi gis 6 moo fi nekk kon semaine bii di ñëw dañuy indiwaat. nekkul fii lay yem j'espère que vous me comprenez nekkul fii lay yem maam nekkul fii lay yem waaw ça reste de 1 2 3 4 5 6 mi ngi noonu 7 8 9 10 11 12 ba léegi nekkul fii lay yem kon semaine bee ñëw dañuy indiwaat yeneen kon nag profité leen ngeen joué yii balaa ñu indi yeneen nga xam ne day yomb si yéen on a 26 jours daal nga profité si loolu léegi nan ngay def ba joué pour mën a am si accord chance yi pour mën a jëli objectif B. voilà gars yi contrat individuel bi nag amagoo leen ko léegi parce que objectif yi fi nekk ni matul voilà 12 moo fi nekk te dóor na benn ak 12 yi lii lay doon 13 waa gars yi léegi nan ngay def ba joué ko léegi dañuy njëkkee fii terminer des objectifs lañ la wax fii amoo looy jouer bi boo jouer yële rek fi nga mën a accomplir bi léegi dañuy dem nii bii tam terminer ñaari benn la c'est la même chose kon 3 yi ci kaw mënoo see jouer benn da leen di bàyyi noonu léegi fii ngay ñëw bii mooy première bi nga war a jouer remporter des matchs contre l'IA léegi fii remporter des matchs ñaata match la laaj da ngay xool dernier bi fii 6 matchs lañ laaj 6 matchs yooyu noonu moom ngay jouer moom ngay gagné da ngay gagné 6 matchs contre l'IA nag boo ko déggee mooy contre ordinateur bi mooy nga def ko ay débutants amateurs yooyu loolu mooy contre l'IA léegi boo bësee renouveler les défis fii boo ko bësee di nga gis fii match yi yaa ngi gis événement contre l'IA mi ngi nii c'est simple contre IA da nga koy gis nii tak léegi yaa xool fii bu la neex nga joué ko fii yaa xool bu la neex nga joué ko yaa fi xool bu la neex nga joué ko léegi yow da ngay tànn sax bu la neex
man nag li ma leen di conseiller bu leen tànn ay anglais club yi waaw ndax yii boo ko tànnee day metti voilà yii ngeen di jël yu nooy yi ngeen di jël ngeen def ko débutant ngeen gagné seen 6 match ngeen am gagné premier objectif léegi damay ñëw si deuxième objectif bi objectif nag mun naa nekk comme ça benn bii boo ko gagné nga gagné yu bëri waaw parce que yenn saa dañ leen laaj ay bii laaj la ay victoire xam da ngay jël si benn match bi rek nga dugal si bii yu bëri amaale si victoire léegi bii ñun la remporter des matchs contre JCJ bi tamit am na fa match en ligne la voilà ñaata match la laaj fii 3 matchs contre JCJ mooy match en ligne da am koy jouer contre JCJ comme dab gars yi boo bësee fii di nga gis ñu defal la match JCJ boo duggee si match JCJ yaa xool match bu la neex nga jouer ko c'est ça gars yi c'est ça 4 ñaata match remporter des matchs gagner des matchs nag lañ la wax moo tax objectif bi nekkul objectif bu yomb day metti parce que gagner des matchs koo xam ne da ngay jouer ak ay nit xaw na yomb daal voilà gars yi sama genre nabay yi du yomb si ñoom voilà victoire en circuit léegi phase fii moo nekk tak xoolal dugal ñu door renouveler moo la ñu renouveler moo nekk ligue bii ligue 1 sax division moo nekk phase yi mooy division léegi fii nii ngay dugg pour mën a jouer loolu division ligue e-football mooy phase foofu nga mën a gagner objectif yeneen yooyu noonu ma xool fu ñaata match lañ la laaj gars yi objectif bi yombul parce que division ñu ko xam nañ ko division moom yombul moom waaw division yombul de yombul voilà fii ñu la remporter des matchs de défi équipe de rêve mooy sa équipe bi ngay jouer yow équipe de rêve boo ko déggee maanaam sa équipe bi nga xam ne moom ngay jouer sa équipe mooy équipe de rêve waxuma la nga dugg fi nga xamante ne dañ lay laaj ay équipe championnat Angleterre wala genre yu demee noonu non sa équipe yow la nga laaj match de défi renouveler le défi moo la match de défi moo nekk match Angleterre yii nii yaa nga gis ak match Milan boobu défi mooy lii fii moom da la koy indil automatiquement da ngay bës renouveler le défi rek mu indil la bii mooy Angleterre bi ñaar luñ la wax fii remporter des matchs war nga fee gagner 2 matchs kon c'est très difficile te fii nii dafa metti ñëpp xam nañ ko c'est très difficile fii pour nga gagner match yooyu noonu mais góorgóorlu rek waaw góorgóorlu rek bu la jaralee moom day ñëw incha allah day ñëw fii ngay jouer pour mën a gagner défi yooyu noonu 2 matchs lañ la laaj remporter fii gis ma fi sax fu ñu laajee ay buts remporter rek lañ lay laaj waaw dernier bi nag mooy marquer des buts 15 buts en match JCJ match en ligne la gars yi 15 buts lañ la laaj 15 buts kon match JCJ boo dugalee 15 buts gagné si 4 matchs xaw ma 3 di nga mën a am na ñaari objectifs yoo xam da ngay mën a gagné match JCJ gisoo événement JCJ mi ngi nii événement JCJ mi ngi nii yaa xool sa bu la neex nga joué ko nag yaa xool sa bu la neex nga joué ko yaa xool sa bu la neex tan sa bu la neex nga joué ko gars yi moo ngi noonu j'espère que loolu noonu boo ko gagné di nga mën a am objectif yi nekk foofu yëpp léegi en attendant nga xaar gars yi indi yeneen objectif voilà kon nag moom noonu lañ ko liggéeyee yaa xaar yi gars yi indi yeneen objectif pour nga mën a gagné léegi nag man après dina defal beneen vidéo si ñi nga xamante ni mooy légende yooyu noonu ñu fa indi pour nan ngay gémee ak yooyu yëpp incha allah dinaa defal vidéo gars yi pack opening bi tamit moom jënd naa si ba am si Drogba mais defuma si vidéo gars yi voilà gars xam naa kon vidéo foofu laa koy yemale j'espère que vous avez très bien compris voilà foofu laa yemale vidéo bi bu leen fàtte abonné bu bës cloche notification vidéo bu na ngi sa jot yaa ngi def à très bientôt gars yi